Barokunda don gox bu gëna reey ci arrondissement wu Makka Kolibantan bok ci département wu Tambacounda. Waskan wi di dundu lu jéggi sirat ndax ñakum jumtukaay bu nawet joté danaka duñu bokati ci réew mi ken dootul dem dik waxi nopi ndax yoon yu bon bo passé Faria Barokunda ngay dem ñak amuñu yoon fi mo kene jéggéñu Kousanaar waye lu kene yomb ñi pour di dem moy Kousanaar parce que ndax yoon bobu mo kene tanni touti fi fi bu nawet ñawé duñu mëna jall dara amuñu yoon yaaka jaw barne torop faju ci Barokunda ken duko fa tuddu ben bëra faju kay bu fa ne te wa askan wi tabax ko amul way docteur bolé ci kep ku fa wop ci saret lañ lay teural jëm ak yow Kousanaar wala Makka Kolibantan suñu dekan da Kousanaar 25 km bala bu netti febrari bala nga yobu ci bobu saret jafé la doon bobu amuñu jafé kana bobu encore amuñu hôpital suñu wa dekk yi wakambaane yi ñu profito tabaka par santé be tabaka ñetti place muñu doko bu war liggéey fofu comme amuñu liggéey fofu bëc buñu am kuy liggéey fofu way amuñu benn docteur buñu ko tabaka ñu dem na ñenti atelier benn docteur benn compartimenté du ko jaay fofu bu nitu febaré amuñu hôpital bu fu nitu febaré bala mo ak fi dana sore wote ngir jot sa mbokk fo nga yegg ci garab ngir wutum réseau téléphonique amuñu réseau téléphone amuñu be bu ko téléphoné da ngay woru ci deug yi wala nga dem ci alba yegg ci kaw garab di téléphoné ko pour nga bu réseau pour yanga bëgg yaga jogé ci portable et ci nga yegg ci kaw wala nga dem cour bi terbi ci kaw bobu nga dem ta kaw fofu ndak nga mëna am réseau jaf jaf bobu am nañu sonu jaxle gannaaw bañu yagg egge seni jafé jafé njit yu fa jotta jaar ba légui gisunu dara daldi yëkëti waat seni kaddu jëmele ko ci njiti réew mi di Macky Sall mu dimbalé len gannaaw bañu amulon ab ndaje liñu wax bobu bobu jaf jaf bobu de am nañu wax nañu bobu mu jafalé ñu lolu mak mom bak Macky Sall ma mbalé do ñew nañ bu seni degi sama mako wax na ci mom bopam dañu né dañuy jafalé ñu way ba légui ci suñu dara dene jaf jaf bobu de ñu mu ngi ci lool gox bi tolli ci fukki kilomètre ak juroom ñent ak Makka Kolibantan waskan wi doon ay lak kat di dund ci mbey ak sam te fonk lool ad ak ciosan al san diallo Barokunda radio télévision wal fajri.